moom nga xëy laxasi kàttanu yàlla da ngay dagg loo xam ne wóor na ne li nga ko war a daggal yëpp si wàllu mbubb mu mag beeg mbubb mu ndaw beeg yëpp moom dina ko jot ko defee nga jël nattuwaay bi seen nattuwaay baa ngi nii lii mooy tàngaay la war dem si néew ko defee boo koy teg da ngay natt nii natt ka ba mu jeex. gestu leen daa am solo lool. xam nga nekk ak sa mbokk soxla ñaan ñu da ngay dend koo xam ne ay étage la def yor xaj bu jeex dend ko xam ni amul suukar café te ci la bokk ndax ñaan yi soxla nañ ko lool man damay dem fii ba dem fii Daaru Musti kër maa ngi yendu barabu Maamor Jaara mbusoobe waaw mbusoobe damay jàng ba ngoon ma ñibbi. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. السلام عليكم mbokk yi lii la moom ak liggéey la boo xam ne dafa bokk ci ñuy liggéey ci wàllu morgue bi am na bu nu ma son génne xamal leen ni nga nattee pare suñu dee ñëw dagg ko ñaw ko léegi natt bi ni ma leen ko waxee woon rek mooy da ngay natt tànk yi ëpp bopp bi ëpp tuuti moo nekk nii ma leen di wan nii léegi nag li jëkk boo koy kii da ngay génn loo xam dina ma 2 centimètres loolu mooy doon laxasaay bi nga xam da nga koy dagg d'abord nga boo ko daggee lii may dagg nii li nga gis nii mooy doon laxasaayam boo ko sàngee pare moom nga xëy laxasi kàttanu yàlla da ngay dagg loo xam ne wóor na ne li nga ko war a daggal yëpp si wàllu mbubb mu mag beeg mbubb mu ndaw beeg yëpp moom dina ko jot ko defee nga jël nattuwaay bi seen nattuwaay baa ngi nii lii mooy tàngaay la war dem si néew ko defee boo koy teg da ngay natt nii natt ka ba mu jeex natt ka ba mu jeex gis nga maa ngi ci put bi ba àggee bu nga téye sa loxo fi bu baax nga génne nattuwaay bi su ko defee nga ful ko maanaam nga def ko double daal maanaam moom mooy mbalaan bu mag bi lay doon waaye am teel ma fii moom la xëccal yow téyel rek xëccal téyel gis nga moo lii mooy mbalaan bu mag bi gis nga fii da koy ñëw ba mu àgg fale si fay mu téye ne si loxo bi da koy ñëw ba mu àgg su ko defee mooy doon jàllaab bi xam nga lii moom déjà day daal di nekk bu mag lu mën a toll mën see xaj doog a si biir loolu mooy mbubu mag bi bu ko defee lii may dagg nii
maanaam fii dañ koy daggal mbaxana nga mbaxana bi itam buñ defee nii dañ koy def nii moom da koy ñëw ba fii bu ko ñëwee ba fii bu ko defee da nga koy jaaxaanal boo koy solo boo ko jaaxaanal koy solo boo xëccee da ngay takk si loos bi si baat bi ngay takk su ko defee mbaxana bi day daal di fay day mel dafay tëdd su ko defee nag kaala gi moo koy fekki kaala gi moom la ma la waxoon yaa ngi koy dagge si sër bu mag bi kaala gu sew la rek à peu près 10 centimètres lay def rek daal di gudd wër su ko defee moom ngay laxase bopp bi laxas si bakkan beeg gémmiñ su ko defee mu daal di daj lii may dagg nii itam mooy tudd tubéy ji ngay giital bu ndaw bi ngay gis nii waaw lii kii mooy doon giitalam léegi mu mag moom doon mu giital bi nag mooy lii masalan ñetti morso yi lii gis nga lii parce que taxawaay bi amul loolu solo lii nag nañ ko ba mu dépassé loxo yi kon fii nañ ko war a dagg nii nag maanaam ñëw bi baax na lool ndax li ñuy dagg ni ci xéewal yi mu indi xam naa dañ ci àgg sax xéewal yi mu indi rek dara indi rek nga rek tàmbali di ko jëfandikoo kon mooy loolu mooy manqué woon na fi daal moom dafa ñëw jébal na ko rek jël benn dagg ko daa ciy tàmbali liggéey bi xam naa ni buñ ci àggee ba daal dañ ko mën a yàgg dina gën a yaatal incha allah lii mooy mbubb ndaw bi lii mooy lu mu kon nag gis nga su ko defee gis nga ni nga ko tàmbalee rek noonu nga koy lalale parce que boo koy lal itam da ngay jiital fas bi mooy maanaam gaat bi ngay jiital boo gëstulee jaar bi teg si mbubb mu mag bi teg si turki bi mooy jiital bi boo ko tegee nag jël tubéy ja teg ka si léegi nag da ngay inversé da ngay dëpp affaire bi ndax boo si après tubéy ji nga koy jëkk solal sol ko mbubb mu ndaw bi soo koy solal mbubb mu mag bi kon nag ginnaaw loolu nga koy mujj sol moom nga teg si suuf teg si bii teg si beneen bi xam naa du ñàkk sax da yaa ngi si bàyyi xel ndax ko rek ba ban koy kii wanan nan la nu muy demee waaw man waaw bu ñuy sang waaw loolu daal moom nañuy tàmbalee liggéey bi tey wane ni maanaam waaw nu ñuy natte daal te daal natt bu ñëw ni ñu koy jëfandikoo gis nga xam nga lii maam duñ si dagg dëggaa rek xam nga ni lii yëpp fu mu dañ kon mën ne fee bañ a taxaw fii fekkaal maanaam maximum du fi def ñetti fan tax nu daat koy kilewaat ñu mel ne ko yéen nag wax dëgg yàlla ci def seen kii moom te dafa sant leen rek ndax gis nga yi ma lay wax rek dugul yéen rek ñooy daam suñu wax dem jëli ko te loolu dina mën a dugg feneen waaw parce que bi yéen ñaa ngi xaar ñu ne ñoo ngi xaar te lépp ginnaaw ñu dañu ñëw yenn si ba ngoon am na loo xam ne maanaam dañuy war fee war na fi waaye taw feex la rek lépp taw feex la waaw loolu daal mooy tàmbali incha allah aouzu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si sangu-sang yi seydina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal bu baax Serigne Kosso Mbacke ibnu Sine Abdourahmane ibnu Mame Thierno Birahim Mbacke di nekk fii si Daaru Marnaan Touba ay tamit di ñaan soxna Saybata Aydara yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér tey nag ñu ñëw fii si alxamis bi jeudi le 14 mai 2026 ñu ñëwoon fii si Touba Daaru Marnaan ñu ñëwee Daaru Marnaan fii ñu nekk nii mooy margo bi fan yi passé ñëwoon nañ fi di liggéey bi ñuy faral di ko wane ñëpp di si jot muy liggéeyu margo yi fexe di si indi percal fexe di si indi lu mel ni parfum waaye tamit fexe di si indi lu mel ni saabu ñu jëmm ji nag muy seen àllu nekk si barab bi waaye seen Abdou tamit ñu ngi koy siyaar bu baax moom tamit di ko jàppale si liggéey margo bi waaye di siyaar bu baax seen Abbas ma nekk si wàllu gas ba fële si sëg ya cheikh bi ñu ngi lay siyaar ne ma ko sax ñu ngi leen di delloo siyaar bi te di leen ñaanal di ñaanal kilifa gi sëñ Kosso Mbacke sëñ Abdourahmane suñu borom yàggal ko fi ànd ak wér ñaanal suñu jàmbaar gi sëñ Mbacke si Abdourahmane suñu borom yokk leeram ñaanal njabootu sëñ Abdourahmane yëpp bàyyi mu kenn suñu borom dool leen kattan yokk seen fan ba yéen a gën a am ci liggéey barab bi suñu borom def ko kattanal yàlla jërëjëf
macha allah sin ale tey nag ñu indi percal yi ñu jotoon a indi ñu dolli waat indi waale parfum ak saabu léegi lim bi ñu indi nii tey nan nga ko mën a leerale mbooloo mi. waaw mooy na woon rek maanaam da ngeen a xanaa jaar ngeen fa ngeen jaaral rek maanaam ab dolli ko dong nañ fi gis ndax boo indee ñaar ñu fiy liggéey des baa nga noonu ñu bàyyi foofu ñu yow jëndaat ñaar tey kon boo ko taw feex lay doon rek ñu wax nga boole ci 15 parfum itam boo xam ni ba 9 kii la woon te tey 15 bouteille la loolu taw feex lay doon xanaa di dooli sant rek te xam ne maanaam fii ku fiy def defaloo ko sa bopp maanaam defaloo ko kenn ku sa bopp yàlla rek dong moo tax ngay def yàlla mi tax ngay def moom gis na ko ba nga ñëwee rek la ko gis te lii moom lu kawe la suñu njort daal ñu sant rek tax ndax bii dama la waxoon rek day lu ñu yittewoo te boo gisee amee loo yittewoo gis ku ñëw nu ba moo mat ko ba mu ñëw si yow di la si dimbale duñ def lu dum sant rek ñuy xanaa de lancer appel rek yéen ñi nga xam ni yéenay collaborer ak moom di ko jox seen i xéewal xéewal ga mi ngi egg ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax a baax. bii nii lu mu toll moom. waaw lii mooy percal bi. waaw lii mooy moom mooy kam na woon rek 42 yàlla boo ko dee xayma ay 35 mètres yu teg lay doot. gis nga benn ngi noonu. bii ba nga ñëwee rek maanaam ki ñu doon waajal léegi mënu woon xaas nañ dagg sax. tàmbalee ko. waaw tey nii bi ngeen njëkk a defar fii. moom nga waaj moom ngeen ko def. ki ñu njëkk a waajal tey. si xéwal yi mu indi nañ ko waajale. xam mu ngi noonu kon bii itam gis na bii moom nañ laalagoon. waaye bii maanaam néew bi njëkk ñëw si nañ ko waajale. sant yàlla rek. góor la wala jigéen. góor la waaw. bii tamit ñoom ñoo tolloo. waaw ñoo tolloo waaw même kii la rek. macha allah comme na woon rek waaw macha allah kon dañuy jéem a xool parfum yi. waaw ñu jéem ko dajji. ndax dama c'est que bii passé kees bi dama ko jënd mu nekk si maanaam xam nga bee passé 9 la woon waaye bii dañ koo dolliwaat ndax xam ni liggéey bi gën a yaatu comme da ngeen koy gën a soxla te bëgguñu mu fiy manqué. waaw mën nga ko non foofu la fi beneen wet gi la. waaw tëralaat ko ni mu nekk waaw da ngay tëral rek waaw kay waaw dama jël ci waxam bi waaw macha allah kon dañuy dajji keesu parfum bi nga xam ni keesu mag bi lañ jënd waaw macha allah waaw macha allah waaw macha allah waaw macha allah. gën a taamu lay doon. waaw yëpp lañu indiwaat tey si alxames bi. indiwaat ko si margo bi. waaw yëpp lañu indiwaat waaw ndax lépp rek pour leeral ndax xam ni àdduna boo si nekkee lépp looy def maam boo ko tegee si fa nga ko war a tegee rek sunu borom dina la si defal barke waaye tamit nit ñuy def dinañ xam ni kat lii ñuy def fii lay dugg. waaw mi ngi noonu ndax ñun buñ si seetaan nit ñi dañ koy woote waaye ñun kenn duñu si jiitu. waaw ndax dañuy jaayante ñëw te bu ñu jógee fii Thiène Jolof la ñu war a dem si kàttanu yàlla liggéeyal fa Sëñ Tuubaa si barab boobu ñuy tabax fële si barabu Maam Kumba Dembal Sow bi comme bu ñu jógee nii may Tuubaa nii dañuy dem si waar ba kon ñun suñu liggéey daal lépp daal si liggéey Sëñ Tuubaa la. waaw ndax damay wax rek ñun ay professeur lañu. tey waaw ay professeur dañuy jàngale si école yi tey mu nekkee férié sa moo dama ne xaama profité daal di ñëw indi lii. waaw kon lii ay firndeer la loo xam ni bi passé 9 lañ indi woon waaye tey indi nañ 15 te l'ordre bi lañ indi. waaw lépp waaw xam naa ni moom wax dëgg yàlla. dafa mel ne ñun ñoo koy orienté sax ni ko indi nu nangam te dañuy yittewoo daal nañ ko bëgg la koy kii te xam naa ni bii yoon moom dig nañu ot jabal te xam naa ne am bu ñu gisagul nañu gën a gëm bi ñu gis sax. ndax lu ma sa wax def na ko. kon nag dañ ko sant rek. alhamdulilah waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. lii moom da yàlla koy nag gis nga mi ngi nii koo mën a wàññi itam 15 bouteilles la moom lañ dajee si kees gi nii parce que kees gi ñoo ko dajee suñu bopp waaw gis nga lii itam ñoo ko dajee suñu bopp ndax bii maa si ñëwal lii ki ñu doon waajal bii ba koy waaji indi mi ngi teew waaw ak saabu bi indi ñaari goros moom it ñaari goros yi mi ngi fi maanaam waaw gis nga ko waaw indi waaw ñaari goros indi nañ ko xam naa jot ngeen si liggéey waaw jot nañ si liggéey waaye nag
indi woon na saabu loolu itam xëy na ndax saabu bi la gis ndax ko rek ba mu indee lii rek daanaka da koo enchaîné sax te loolu yëpp xéewal la waaw dëgg la de waaw loolu yëpp xéewal la te itam moo ñuy xamal daal ñi ni seetaan moom daal li ñu gën a yittewoo mi ngi koy def ndax cet gi maanaam ak jumtukaay yi maanaam lu ñu yittewoo la fii te waxtaan mi ngi fi boobaag tey it dafa mel ne daal ku ñuy murit sax ndax bu nu waxee bu nu bëgg daal bala ñuy carte daanu mu fexe ba indi gis nga saabu yaa ngi noonu macha allah saabu yaa ngi nii ñaari waaw ñaari keese gis nga de gis nga yi itam moom moo ko indi boo koy ji waaw kay ma nga waaw nga xam ni kon liggéey bi li ko tax a jóg mooy social yi nekk ci barab bi te barab bi mel nii dañ leen war a bàyyi xel ndax doomu aadama bu fi ñëwee war ma yi war yëpp war nañ ko mën a defal te lii la aajoo moo tax ñu ni doomu aadama lépp loo mënti am ci àdduna lii ñoo lay toog sang buñ la sangee ci saabu bi nii daal di jël lokkalañ bi defal la sa njàpp li ngay wax ni laala la ko sa yaram lii la ñuy jël juróom-ñaari càngaay bi berkaal bii lañ lay muuree amul du jees neer du magnam du yëre yu riche yi ñuy sol du moom lii perkaal la. waaw lii mooy jëf na la foofu moom. waaw te ki nga te li gën a yéeme milliardaire beeg ak ki musul am alal ak ki wér ak ki wér a deeg ñëpp. fi ñoo si ñëpp maanaam loolu dara jàngat la. ndax kilifa wàcc na fii ànd ak wàccandoo koo xam ne nan xel ma daa xawoon a def. ko rek ba sëñ bi ñëwee da doon laajte ana diw. loolu firnde la. moo ne wan ni fii itam léeg-léeg ñu waajal fi borom barke leen wàcc ko xam ne ñu ñoo koy dimbal te bu ngeen génne kenn ngeen xàmmee. kon nag loolu jar a bàyyi xel la. léegi ñu bëggoon a xam tamit nga ñëw nii ngay xaw a jege si maanaam koo xam ni dafa wàcc liggéey xaw a wéradi taxawaay bi comme li si ëpp ndax ay mbokkam a ko indi wala da ngeen daje koo xam ne rek ñoom du ay mbokkam ñoo ko indi ak taxawaay yi si war. waaw daanaka wéradi tax te teewul am mbokk maanaam. ni ki ànd ak xelam ni ko ay mbokkam bi taxawoo rek la ñuy taxawoo ko te ñaare sax ñun ñi bu nu xelmatee loolu dañ ci gën a dolli suñu kii sax te xam ni maanaam duñ ci wane benn loo xam ni dafay xaw a def ci liggéey bi ndax waroo koo defal ginnaaw ndax xëy na yàlla naka woon na ko fii si àddina mu ànd ak wéré di xel waaye mu mën na am mu ëpp la maata ba ëpp yu gën a kawee fan jëm kon nag ñooñu moom waroon nañ sax jéem a xàmme ku wéré deeg ku wér mbokk yi itam maanaam ñaare maanaam xëy na am na si ñëpp a yem nag am na ñu sàggan lool ba duñ ko war a xoolal ci dundam noonu lañ koy war a xoolal ci demam waaye loolu ñàkk xam la rek bu ñu xamoon maanaam ni ñuy toppatoo ki ànd ak xel nañu toppatoo ki wér ndax suñu borom daal maanaam moom la soobal mu def si moom loolu si àdduna fi te lam ko dencal xamoo ko te moom kooku mën nañu wàññi ginnaaw kenn topp ko dara fii loolu rek jar naa ñee waaw kenn topp ko dara mu ñëw doon ñu defal ko nañuy defal ngeen ngi topp dara kon boo ko jar naa ñee kooku gañe na la yaa nan suñu borom may tawfeex ak bu baax a baax defal leen jàppandal macha allah yombalal leen liggéey bi lool macha allah te itam mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy génnee seen ñax di ko defit ñu ngi leen sant di leen gërëm te di leen wax ni sànniwu leen ko ndax lii maanaam seen bopp ngeen ko defal ndax kenn xamul man mi yoxo yow dina man sàng wala dañ sàng keneen duñ sàng keneen moo tax lu ñëw rek dañ koy téye dañ ko war a téye yàlla moom gëmmul nelaw ku ko jëfal itam moom ñemewul bor daa am fay te lii yàlla rek fa nekk ndax ngeen koy defal nekkatuñu fi ngeen koy def ngir yàlla kon gëm na ni moom am nañ ci yaakaar ni liggéey bu suñu borom di nangu la jërë ngeen jëf waaw macha allah kon Baye Alé Lo xam naa foofu la ñuy daanele kàddu yi di leen xamal ni liggéey baa ngi noonu te li ko tax a jóg saa su ne rek ñu bëri dama leen di jaaxal sax dañ naan man ñeme nga armeer yi lu nekk la ñuy wax waaye fii boo ko teelul ñeme bul la fi indee di nga fi wedde loolu moom nañ ko bàyyi xel waaw fi day mel ni fii nekk nii fii nañ lay tëral wala ndax itam moo ko laaj dugg ak génn beeg laaj kayit rek laaj renseignement yooyu la waaw loolu noonu lay demee waaye ñu ne xam naa kay ab liir la buy dugg si rek man ndax këyit bi laa seet na ñu koy joxe moo waral ki nekkoon fii dem waat liir bu faatu am liir bu faatu ñu koy wax ñu lay wàcce ne pour recevoir ñu ngi jégalu lu baax si dog-dog bi waaw loolu mënuñ ñàkk na fi ñuy nekk nii margo bi la nit ñi dañ fi jaabante di fi ñëw di fi indi seen doomu aadama yi faatu di leen xamal ni lii buñ koy def saa su ne rek pour fàttali nit ñi la ndax àdduna amul solo wallahi àdduna amul solo sa lal ngay jóge ñëw tëdd fii ñu nekk nii
te lan lu mu neex néeg lu mu cher lu mu am climatiseur fii ngay mujj te bis boo fi mujjee lii moo lay topp kon ñun ku nekk rek na nga bàyyi xel loolu te xam ni àdduna amul solo di ñaan nag si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ni rek yaa ngi am ab jaayante di ko dugal ci liggéey bi social bi yàlla na la suñu borom dolli la tawféex defal la jàmm ba lépp loo xam ne rek bëgg nga ko suñu borom yombalal la ko te xam ne liggéey bi lenn rek a ko tax a jóg mooy jaayante waaw ndax lii yombul de yombul lii boo koy def ak jagleel la suñu borom moo noo nattoo ñuy xiir ñu si liggéey bi waaw te am suñu liggéey bopp waaye ñii bu leen bàyyiwul xel kenn du leen bàyyi xel ndax fii ñëw fi dafa diis nit ku faatu ñu waajal ko ndax barki dem ak njaay ba ma fi ñëwee ay guddi am na ku jóge woon Gàmbi ndeysaan bi mu ñëwee ma yaama woo ñu taxaw ko nga wan ma ni nii sangeeg yëpp bi ma dugg see xam naa ba ay guddi yooyu ma biñ taxawee ko góor ko suñu bëgg waajal rek maanaam ki jóge mbokkam jóge woon Gàmbi fii la dëkk sax waaye daa faatoo foofu kon moom fi ñëwee wax dëgg yàlla moom xam naa ne liggéey bëggul yem rek si indi lii waaye bëgg na xam itam fan koy def ak kan koy defal naka lañ koy waajale loolu yëpp ko rek wane nga ko te itam nga am si façon dëgg sax ndax mënoon nga am looy ndax su ma la wax rek da nga koy def seex gu boo defoo leen te yooyu si tawxeet la bokk dëgg yàlla moom yàlla dool man li ma si jàngaat mooy bi ñu indee koor bi ñëpp ko si minicar yi nga gis njabootam ñu ngi si biir moom ñu jël kees aj ko si kaw te ba ngay dem yow yaa yebal sa bopp yóbbu sa bopp tey bi ngay indi ñu wàccale sa kees loolu ku ko jàngul na nit tukki na ba tey ñu def ko si kees indi ko loolu nañ koy bàyyi xel wallaay nañ koy bàyyi xel ndax loolu lu am solo la ba ta bàyyi xel waaw kon xam naa kàddu yu mujj rek kàddu soññee mooy li ma waxoon rek di soññi gaañi rek ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi moom da nga may nekkal fii rek mu nekkal la fee maanaam ginnaaw nag lu ma leen waxoon rek fii moom yàlla moo nu indi fii ñu dekk fi di fi liggéeyal askan bi yëpp kon askan bi itam ñu ngi leen di gaaral li ñuy liggéey rek ñu koy bàyyi xel maanaam nag ñun même bu dara ñëwul it daan jëm fexe ba li muy laaj ñu def ko ndax néew moom ñaare mën naa ñëw xaw a sonn lool waaye mën naa ñëw itam mbokk yee jekk ko loolu yëpp dañuy dal waaye yu mel ni da ngay soral kay ñëw te yorul dara wala dese na maanaam yooyu moom dañ ko si jàppale bu baax a baax a baax moo waral yu mel nii daal ñu ngi ñaan nag suñu borom mi nga xam ne moom mooy borom kàttan di borom sañ-sañ yàlla suñu borom dool leen kàttan dool leen wér ndax mbir mi yëpp nag bu suñu borom mayee wér ak gudd fan xanaa delloo ko rek waaw maanaam ba lii gën leen mën a yomb ngeen gën koo jekku ndax daa bokk si jàmm yàlla ndax julli am na war am na jaxase am na waaye itam liggéey itam aji dem gi nga xam ne mënul boppam dara loolu itam si jàmm yàlla bu kawe la bokk yan suñu borom defal tawfeex tey si barke Cheikh Al Khadim allahumma amiin kon macha allah ñoo ko déggandoo xam naa dañuy dem si armeer yi xool taxawaayu gas bi ak ña fa nekk di ko liggéeyal suñu borom di fa jàng loolu yëpp incha allah dinañ leen ko wan kon bàyyale loo jërë ngeen jëf yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm tawfeex ak tey si dañuy dugg si armeer yi Daaru Marnaan yi lépp lu fa xew rek si léegi nii dinañ leen ko wan kon liggéey baa ngi noonu macha allah. waaw macha allah jërë ngeen jëf. mbokk mi nag ñu fekk ko si armeeru Daaru Marnaan Touba bu nekk si armeer yi sëñ bi ñu ngi lay siyaar. ñoo def lépp siyaar maanaam da ci am ñoo xam ne dañ leen denc bu noppi te duñ fi ñëw dañu aajowoo ñaan te ñaan googu day baax ci ñoom lool ndax boo ne ñaan dañ la koy delloo. adduna moom da ngay nekk ak nit. nga xam ko mu xam la. mu tawat doo fa dem ba mu jógee fi nga doog a ñëw te loolu am benn njëriñ man nag lii moom man wutuma ci xaalis wutuma ci dara si yàlla rek tax ma di ko def su ma ñëwee ñaanal leen te dañoo mat di gerte ndax ñoom maanaam mu ngi mel ni ku yow oo fas te joxoo ko am ngub te ñoom ñaan yi moom lañ gën a yittewoo ci jamono yi ñu toll nii am ñoo xam ne duñ faale kenn dañu ne seen ittee bopp ba sonn nag nga doog a jóg maanaam man lii moom yàlla doo nga tax ma di ko def te wutuma ci xaalis wutuma dem ma sàmba yëpp ma ci kii laa ñaan man ñëpp laa ñaanal képp ku di jullit te tëdd fi te na aslamtu nafsi yaa ngi ci biir ñaan gi wasalaam. waaw macha allah bis bu nekk yéen heure nga fiy ñëw ak yéen heure ngay jóge si armée yi. léeg-léeg man balaa une heure man une heure laa fi daal jóge waaye tey jii daa am fu may dem nii balaa une heure lu bokk ci une heure tuuti ma wàññeeku ndax damay dem ngontum suñ Fallu ngontum suñ Tuubaa mi dañ fay dem
fii ba Daaru Musti dama fay demam it pour lii. dem si da ngay dem si armée yi di fa yendu. di fa jàng ay alxuraan di ñaan. waaw xasaay. loolu daal mooy sama itte ndax gestu leen daa am solo lool. xam nga nekk ak sa mbokk. soxla ñaan. mais da ngay dend ak koo xam ne ay étage la def. yor xaj bu dul jeex. dend ko xam ni amul suukar café. te ci la bokk. ndax ñaan yi soxla nañ ko lool man damay dem fii ba Daaru Musti damay dem fii Daaru Musti kër maa ngi yendu barabu Maamoor Jaara. Mbusoobe waaw Mbusoobe damay jàng ba ngoon ma ñibbi. wala ma dem Daaru Salaam it gu maam sa Anta. ku ñuy wax Cheikh Sam Boucher daa nu sama wëlëre. ci àdduna bi mu génnee àdduna nag daa fay dem. soo ma ne kañ wax Baye Codé moom laa fay fekk Baye Codé moo yor. Baye Codé Sall. waaw man xam ne moo baax. soo ma demee jàng nii ba sama aaru jot ñibbi ma ñibbi man bii daanaka tisbaar dama fi daan fekk waaye tey moom damay teel a dem ndax yitte yi daa bari. waaw li mu xaside yi ngi fiy jàng. man kay damay jàng ba sonn rek man amul lim. yan xaside nga yor nii moom mooy bu bokk na ci. jaal bëtum raax bokk na ci. te maanaam astafurlaay bii. bokk na ci ak jawërtu. waaw ak bi daal xidma. su fi xëjee daal dinaa ko jàng bu ci yàlla àndee. waaw macha allah. yooyu daal macha allah. jawërtu dama koy yéen moom boo ko jàngee ak jaal bëtum raaxib ndax dana maraaxib arme yoo ko dugal ñu jéggal leen waxuma la ak jàng. yor ko ñu doon bokk ci rob buñ la rombee ni doo nga yor ko jéggal nañ leen ndax suñu ko da wax ne bu ñu yor ab néew ñu seen puj ba jaal bëtum raaxib ne ca waxuma ñe leen dugg ke waaye ñeen dugg moom ku ci faat ñu jéggal la waxuma la ak kañu ñoom dañ ko jëllali moom suñu tool wax ci jaal bëtum raaxib néeg bu mu ne ñu ne puj néeg ba de jaal bëtum raaxib ma nga ca jéggal nañ néew bi jéggalaal ñu koy gunge. waxuma laa nga toog fii di ko jàng. waaw addiyee leen ko man soxlu mu ci xaalis addiyee leen ko donc moom mooy sama it amuñu it wul lii te ñoo ma tax a jóg. macha allah waaw. macha allah ndeysaan moom mii day ñëw si armée yi di dem ci barab yi di fa yendu di jàng xaside yi di jàng pour képp koo xam ne tëdd nga fi rek ñaanal la njéggalu suñu borom te lu baax la boo gisee mu laal sa jaadaam toog si digg armée yi fii si armeeru Daaru Marnaan nekk fii si Touba nee na fépp la koy def nag fu armeer nekk nag da Daaru Muxti dafay dem dafay yendu lii ab soññe la ndax àdduna moom boo si nekkee ku nekk rek sa tëraay bu mujj na nga koy bàyyi xel ndax àdduna kenn saxu fi te ñii ñun bu ñu bàyyiwul xel armeer yi nekk si àdduna bis dina ñëw bu ñu fi indee dinañ xam ni bàyyi xel te tëraay bu mujj rek ay dëgg waaw ku nekk rek na ko bàyyi xel ndax li ñuy def nii ak fàttali képp lañ siy jublu ndax jamono xat na jamono metti na yite yi bari na waaye nañ bàyyi xel ni bis dina ñëw ñu indi ñu fi waaw te fi ngay mujj moom bu yeboo saa su ne nga bàyyi ko xel waaw jërëjëf kon sëñ bi tur bi Ablaye Fall waaye man Daaba Fall lañ gën a miin ci Ablaye ji man loolu ma tax a jóg man dama ci jël division baax ndax maanaam ñii mënatuñoo jóg te it xewal dañ ko sox ndax sa am du jàng ne ko dem ci bàmmeel di nga xam ne aw yiw li muy jëriñ maa nga bëgg ko la ñaanal te ñaan yooyu dafa am ko romb ay armée dugg ci biir daa def ñetti xulwa def jàng ina ansal naahu teg ci tëye ko allahumma salli si tëye ko salaatu ala nabi ne mu tëdd bu guddi mu gën ñëpp jóg taxaw te duñu nii di ko séddoo ñu ne ko lu waral mu ne dafa am waa ji fi jaaroon sànni ñetti xulwa moom la ñu séddoo te mën a jeex ñoom xeebuñu ko. kon xeebuñu ko de. waaw loolu ñaan dañ la koy delloo. kon dañ ñaan saa borom mu yàggal la fi. wallaahi kon foo waay romb armeer na fa def ñetti xul walaaw. waaw man de mooy ixlaas nga xam ni da nga koy yéene ñëpp. man de ma ko bàyyi. waaw yàlla dolli sutura. waaw si barke borom Touba. kenn loolu fay dox gisoo ko ne. loolu lay ñaan waaw moo gisee ñi ku nekk rek yaa ngi toog fa nga war a toog di jàng. waaw ñoom ñëpp foo tourné rek yaa ngi koy gis ndax ñi ngi seen yite ñi ku nekk yaa ngi xëy wuti foo liggéey wut loo dem defi ñii nekk si seen i yitey bopp waaye fii dañuy jàpp ay bis di ñëw si armée yi di siyaare dañuy jàpp ay bis di dugal di fexe di jàng loolu daal ku koy def moom di nga noppalu moom jërëjëf. wal maali yaa man ladayka niyati wa qawli wa amali sakkayta duna jawli wali yaqutta fawqa suhli wal muna wa fuqtu ahla arafatin wa mina yaa man jahalta qalami li hujja min awalil aami ila silhijja yaa man jahalta liya kulla yawmi fawqa salatin qubilat wa sawmi wali jahalta bika kulla sahri fawqa hibadatil wara fi ddahri wali jahalta kulla faslin wa sana fawqa quyuri man adamul hasana yallahu ya rahmanu ya rahimu ya
من بقدير وحكيم سميا صل صلاة مع سلام لا انتهاء لها على من قلت لي ما يستهى بجاه العظيم هندك بلا مكر ولا حساب أو نعوي بلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال والتجسه عني خيرا لم يكن لغيره بلا انتهاء بلا سكن وازهد لي اليوم بكوني حبدك خديمه هند جميع جندك والتجسي أيضا أهل بدر عني غيرا يفوق يا عظيم المن يا الله يا صمد إنك الأحد وقلت لي جودك من يوم الأحد صل وسلم سرمدا على النبي ناسه كل أقرب وأجنبي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال وازهد لي الدهر بحمد وسكور وبردم بك وهنك يا سكور قبلت لي من أساس لبلسسي منبها في ساك هام لسسي يا خير من له توجه الفقير وخير من به تأنس الحقير أغنيتني بك عن الأرباب وبمحمد عن الأسباب صل وسلم سرمدا عليه بآله والمنتمي إليه. waaw mbokk taalibe yi ñu ngi fii armeeru Daaru Marnaan nekk fii si Touba tey si alxamis bi muy le 14 mai 2026 Yakhine TV jël biir barab yi waaye bi ñu ñëwee si armeer yi gis ngeen mbokk taalibe yi ñaan ku nekk rek la say cër si taxawaay bi ngay am si barab bi dañ koy wane. waaw léegi nag kenn si mbokk taalibe yi ñu gis ko war a waxtaan ak moom ndax fii ñu nekk nii mooy waajuru soxna Fatou Issa di waajuru Sëñ Massamba Mbacke. waaw Sëñ Massamba Mbacke waajuram bu jigéen barab bi ñu taxaw nii foofu lañ ko denc fii si Daaru Marnaan. waaw soxna Fatou Issa moom mooy waajuru Sëñ Massamba te Sëñ Massamba day lépp rakk Sëñ Tuubaa di léppam. waaw kon nag sëñ bi ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi doon siyaar wér ñu ngi santaat borom Tuubaa wér di nuyu mboolem waa Yakhine TV ci seen liggéey bu set bi te barkeel bi di topp ci barab yi nga xam si ne waaye lu ñëw fa tëdd dafa def ay reportage dafa def ay leeral kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nuyu si mboolem seen mbokk jullit mbokk talibé waaye di nuyu mboolem nekk ci barab bii di Daarul Manaan xalifa bi di Sëriñ Kaso Mbàkke moom si Abdourahmane di ñaanal sëñ Mbàkke ñi nga xam moo fi jógee fan yi jàll rek suñu borom loolu ko jégle yërmaane si barkeb sëñ Tuubaa ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd wér maanaam ki nga xam si ne mooy ñaanal ki nga xam si ne moo fi toogal sëñ Sàmm tey sëñ Mamor suñu borom taxaw ko sàmm ko àggale yéenam si barkeb sëñ Sàmm waaw macha allah ñu bëggoon leeral si kuréel gi ngeen ni taxawal fii nga xam ne weer bu jot di ngeen dugg si barab bii di Daaru Marnaan di fa jàng alxuraanu karim waaye di fa jàng xasida jagleel ko waaye dawli maanaam liy ñaan kuréel googu lan moo ko sabab ak doxin bi. kuréel googu nag kuréel lu ñaan la waaye dawli yi si naaw fan yi la jàll leen demoon sëñ Kaso Mbàkke ñu fi toogal borom sëñ Abdourahmane si pàkk bi di Daaru Manaan mu joxuñ si ndigal waaye li ko sabab bi nag dëgg-dëgg ay mbokk taal bi yaa ñëw fii di daje rek demee ba xam ne kat waxtu ne sax ajum ñu ngi fi daje di siyaar di leen siyaar si man xam ne lii kat war na mën a doon ab kuréel ngir daje def ko ak kuréel goo xam ne buñ ñëwee dina jàng alxuraan ak xasida li commencé si 9h30 ba sa 12h30 ñu def ñaan dem waajale ajuma ji noonu daal dañ ko sosee ñu lépp na ngir xam ne que ñii fi tëdd lii ñuy def ni bokk na te li leen jëriñ ak li gën ci ñoom tamit ndax boo leen ñaanal ñu lay ñaanal moo tax waxtu bu nekk rek ñu fi bari ay tànk di def jàng alxuraan ak xasida def ay bare di leen koy addiyaale. macha allah loolu day lu am solo la ndax nit bu génnee àdduna daan dund ak yow fii si àdduna ñu génn àdduna ñu indi ko si sëg yi maanaam doo leen denc rek daal di leen di fàtte. ndax li ñu tax a jug saasu ne ñu koy def mooy nañuy fàttaliku waaye dawlu yi ndax bis dina ñëw ñu boole la si lim boobu loolu dam nit ki da ko war di ko bàyyi xel nekkoo fi pour sax fi nekkoo fi pour du dund di fi dund rek non non bis dina ñëw dinañ la denc fii ñun la waaye dawlu yi si nga bokk kon loolu bu fekkee yow da ngay bàyyi xel ñi def waaye dawlu yi di leen taxaw ñooñu tamit war nga leen roy si loolu boo leen mënu roy si loolu yow tamit ngay jéem a fexe di leen ñaanal ndax loolu rek lañ ci jubluwun si pour dara pour déedéet non non na fii buñ fi ñëmewul nii
dootuñu bis dina ñëw dinañu fi indi waaw te fooy mujj nag foofu na nga koy bàyyi xel waaw léegi kuréel gi weer bu jot li ngeen koy def. waaw kuréel gi nag moom weeru wolof saa bu fan yu njëkk yi aju bu si njëkk bu dellusee dañuy woote ñi nga xam ne bokk nañ si kuréel gi ne leen kat bi sàngam la njàng mi kenn ku ne nag bala ngaa ñëw loo mën a jiital ci alxuraan wala xasida wala salaatu ala nabi wala sakuru raaka wala jawat nga jàng ko def koy lim bu ñu ñëwee si bis ba muy barabu soxna Fatou Issa Dieye fi leen koy jànge bu ñu ñëwee ki nga xam moo yor barab bi moo ñu ibbil barab bi ñu dugg si biir bu ñu ñëwee li commencé 9h googu ñu wax danañ tas kaamil alxuraan bi jàng ko ba mu àgg mën pare kenn xasida yi nga xam ne kenn ku ne xasida nga miin boo ko jàngee ba 11h ñu arrêté def sakuru raaka ñu def ay 3 def si ab lim lu mel ne 313 bi lay jaabatu noonu bu dee salaatu ala nabi noonu bu ñu demee ba 12h30 ñu def ñaan jàng xam bi ñaan suñu borom nangu ñu lépp luñ fi doon def ay yiw ak xeewal sotti ko mboolem fa ab jullit bi nekk si biir suuf waaye jullit ba njëkk a faatu ak mujj faatu waaye rawatina nag ci barab bi ñu nekk di Daaru Manaan suñu borom jël leen jéggale yéen maa ne si barkeb suñ ci wax doon daan nañ ko koy def noonu na si kuréel gi nag sa suñ si dara ak suñ si kenn lan dara lu dut boo ñëwee na nga waaj goo xam ne waaj ju sell la defar sa jëmm defar sa ndax fii ñuy ñëw du barabu kap barabu foofu barabu bu ñuy fàttaliku way daw la yéen kon boo ñëwee yar sa jukki alxuraan wala xasida wala sa kuréel di tudd yàlla mun pare nag kenn ku ne delawaat sa yitte loolu daal lañ ko tënkee loolu lañ ko nesee boo gisee am na affiche bu ñu taf si bunt bi affiche bii ngi seen ñii moom la ngir bëgg a leeral yaatal mbir mi bëgg ñëpp xam ne kat am na loo xam si ne samp nañ ko fii ngir bëgg ñëpp jëriñu see barke Sëñ Tuubaa macha allah kuréelu taxawu waay dawlu yi mooy ñi génn àdduna waaye ñoom ñi seen koso di xalifa seen Abdourahmane mu maam Thierno nekk fii si Daaru Marnaan ci Touba moo leen jox ndigal loolu biñ ko sàkkoo si ñoom ci jëmmam jooju kon mbokk taalibe yi comme Yakhine TV li muy def rek Thiès lañ jógee tey si fajar si alxamis bi waaye bi ñu ñëwee fexe nañ ba jënd lu tolloog 36 mètres per quart muy 84 yaar waaw 84 yaar si lim boobu lañ jënd jëndaale keesu parfum bu mag bi ak boole si saabu di ko bàyyi si margo ba comme social bi ñu fiy def ndax bee passé tamit lim boobu la ñu indi woon bii ne ñu gën koo yokkaat ndax loolu moo na tax a jóg site bi nekkul day def nii di dem nii mais day liggéeyal sunu borom si jaam yi bu wan génn àdduna ak ñi ni war a waajal waaw loolu moo tax a jóg télé bi kon tey nii reportage bi ñu ci def tamit ñu ngi soññaat ñëpp rek si liggéey boobu di jëm si margo yi ndax dañuy leen di war a bàyyi xel ba si ñiy gas xam naa dinañ jël sunu jëwriñ nekk si wàllub gas bi macha allah sin mbaay di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfeex si barke Cheikhul Khadim moom dinañ ko waajal ñu jël ko ndax li ñuy dund fii ñoom wax dëgg yàlla social rek a war si ñoom ndax du salaire du dara lu dul jaamu yàlla ndax fii barabu jaamu yàlla la comme ñoom bu ñu ñëwee di leen bàyyi xel di yëkkati lañ am di ko teg seen i loxo ñu koy yóbbu seen kër yi wala ñuy ñëw fi indi rob di dajale xéewal ya ñuy jël di leen ñu koy laaj ñi doon gas ñu jël leen ko teg ko seen loxo loolu lépp dina leen gën a mayaat doole ndax boo leen xoolee koo si gis rek mag la mënatul dem fenn kon yàlla bu la nattoo ngeen nekk si barab yi di fi liggéeyal suñu borom kon ñun ñi nekk si taax yi wala ñu nekk si leneen wala ñu mënti fu ñu mënti nekk rek ak su ñu mënti nekk rek dañ leen di bàyyi xel ndax loolu moo tax ñuy def émission yi pour ñu bàyyi xel barab yi mel nii waaw kon nag yàlla na yàlla dolli sutura defal ñëpp jàmm Baye Abbas waaw ndax seen Abbas mu maam Thierno Birahim lañ ko tuddee Baye Abbas Mbaye waaw sama xel moo xaw a fàtt moom mooy gas fii moo fi nekk waaye seen alilo mi nekk fële sa barab tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ci barke Cheikhul Khadim kon seen bi kontaan nañu xam naa ñun tamit bis ngi ni tey dinañ bokk si kuréel gi taxaw waaye dawlu yi waaye Yakhine TV incha allah di leen indi seen participation si kàttanu yàlla saa buñ ko taxawalee nañuy déggante waaw liggéey bi daal mi ngi noonu boo wootee dana la leeral liggéey bi ni ma doxee ni ko nasee loo xam ne si ne nag moom lépp daal ngir sàkku ci ngërëmul sëriñ bi rek ngir jaamu ci yàlla liggéey si sëriñ bi te rawatina fii tamit nekk na barab boo xam ne si ne ñu ne sëñ bi moo ko rëddlu woon moo ko sant woon boppam si soxna Fatou Issa Dieye bokkuñu fi ñi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a jox ndigal
ngeen ñu dañu kafe bu dee dugg si kaw almaxtaraf boobu ñu si bind si kaw suñ tubaab moo ko tuddee muy bari boobu jéggal kon nag képp ko fa dugg rek dina rafet njort na loolu suñ tubaab tudd barke boobu dana tàbbi si seen jëmm yi rawatina nag xasida yi alxuraan yi si ñëwaat si biir kon ñu ngi jaajëfalaat ñëpp ñaanal si Amadou Mountakha am yàgg si loolu te wér sëriñ Koso mi fi toogal si Abdourahmane ak sëriñ Mamour mi fi toogal sëriñ Massamba sama borom kàttan leen sàmm leen àggale sëriñ bi ba ci barke sëriñ bi. macha allah kon Yakhine TV numéro Yakhine TV mi ngi noonu képp koo xam ne rek yaa ngi taxaw si liggéey bi ñuy def ñun di ko dugal si margo yi ak fii fu mu mënti doon rek numéro commercial bi mi ngi noonu waaye kuréel gi incha allahu rabbi bu ñuy defati dara dinañ fexe ñun ñëw fi am si taxawaay ba ñëpp mën see jariñu ba ñëpp mën see ji seen bopp ba ñëpp tamit mën see def seeni pas-pas nga xam ne saa buñ ko jàppee li war si bis bi incha allah si ñaan gi ñu fexee di si participer bu ñuy ñëw si kàttanu suñu borom